salaam sama gars yi daal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon a woon nan ngeen dem ba importer seen discussion WhatsApp bi ci Telegram. Voilà par exemple tey ngeen amoon ngeen bëgg a migrer ci WhatsApp commander ci Telegram mais bëggoo leen perdre seen discussion yi nga xam ne mi ngi ci Telegram bi. Voilà mi ngi ci WhatsApp autant pour moi léegi. Voilà parce que tey mën ngeen a ñëw jikki ci kanam ne non man utiliser wu ma WhatsApp mais Telegram laa bëgg a continuer di discuter donc mën nga ñëw yóbbaale say discussion sans problème nga xam ne doo perte te données yi dara. Voilà astuce bii daal soo leen ko defee daal mën ngeen a dem sans di dem ak a ñëw di xool lan ngeen waxoon wala ban affaire ngeen defa léegi pour nga def ko nag dañuy dem WhatsApp. léegi soo demee WhatsApp léegi dañuy xool yan discussion moo intéressé par exemple da ngay xool xam nga discussion yëpp am solo mais am na yu ko am solo léegi par exemple kii mën naa ne suñu discussion am na solo donc kii damay jëm fee mooy 3 points yi foofu laay bës léegi après ma dem plus léegi ma def exporter discussion foofu laay bës. Voilà nga bës foofu léegi day def join media léegi fii mu xool dañuy bës ci Telegram gis nga fekkee amoo Telegram léegi mën ngeen a créer Telegram créer compte et tout ça. Voilà léegi après Telegram bi nag soo gisee application en tout cas mën nga koo gis ci ñaari kii yi daal mën ngeen ko gis seen application nga bës ci application Telegram bi. Voilà ñu xaar ma dugal sama code pour connecté wu léegi da lay wax ne na nga sélectionné ci turu nit ki nga xam ne moom nga bëgg a associé mu gis nga kii nii la. Voilà ci kooku laay bës léegi fii mu def importer nga bës importer léegi nga xaar gis nga day importer discussion yëpp da koy def léegi ci sama kii bi la koy def ci sama Telegram bi. Voilà lii mën nga koo def en tout cas ci ñi nga xam ne seen discussion yi am na solo te bëggoo ko perte. Voilà boo bàyyee vraiment nii soo ko defee dina tax daal sa données yëpp day am traçabilité ba pare da nga ko récupérer autant pour moi day tax nga mën ko récupérer mën nga continuer di def. Voilà fekkee ay client la wala discussion yoo xam ne ay waxtaan la wala en tout cas quelque chose d'intéressant. Voilà te fekkee WhatsApp bi da nga koy dindi après. Voilà yooyu yëpp mën nga récupérer lépp ba pare image yeeg yëpp ay ñëwandoonaa moo préciser ko image yeeg audio yeeg voilà message écrit yi texte yi yëpp ay ñëw. Voilà léegi ñu patiente tuuti mu ñëw kii sax bëriwut parce que 28 mots kese la kii comment dire 2,8 mots kese la. léegi gis nga transfert terminé na léegi ñu def terminé. Voilà léegi soo xoolee message yëpp ngi nii gis nga xoolal Telegram lañ nekk xoolal message bu baax sama batterie bi léegi dama koy vider léegi xool suñ demee ci WhatsApp message boobu gis nga message mi ngi nii ci WhatsApp. Voilà ça veut dire juste que affaire bi doo xam ne pour vie privée moo tax mënuma leen message yi des sax. Voilà mais message yëpp ay ñëw mën ngeen koo tester. Voilà en tout cas day fonctionner bu baax parce que man def naa ko mën ngeen koo def ci contact yëpp yi nga xam ne moom ngeen lien. waaye kay jaa ngeen jëf sama gars yi ñoo ngi leen ni jox rendez-vous ci beneen vidéo te ngeen abonné jaa ngeen jëf.